mbokk yi réew mi nag war nañoo taxawaat de te aaraat sunuy njaboot te waxtaan ak sunuy doom. gis nga sëriñ Cheikh nee na am réew buñ ko sangewul jikko yu rafet daañu ko sangee deret te xam ngeen ni réew mi jamono yi metti na. xam nga dafa yomb nag nga rey doomu jàmbur nit ñi nekk fii jooy nga dem après ñu yóbbu la ca prison ba ngay lekk ka naan ak a bolot ak a toog ca prison ba di naan ataaya léegi kële di entraîner léegi kële ay mbokkam ña ngay naqarlu moom rey nga ko te yàlla wax ni ku rey nit nanu ko rey. loolu bu ñu ko defoon agression yi ci réew mi dana wàññeeku mbon gii dana wàññeeku peine de mort bi fi amoon ñu jële ko fi pour réew mi mën a dox stable faaw mu amaat ko parce que réew mi ñëpp a tiit am réew nag ña ko dëkkee bu fekkee dañuy tiit réew ma du dox réew mi dañoo tiitaange gi réew mi am mooy ki ñu rey am koo xam ni dañ koo dàq nangu scooter am yemuñ ci yow kay nangul scooter bi dem sa yoon nga nangu scooter am ba noppi jam ko mu dee. allahu akbar sunu mag ñi tey bu ñu dekkee woon daañu am gàcce de mag ñi fondement woon réew mi bu ñu dil si waatoon gis li xew ci réew mi daañu rus. kilifa yi réew mi nañu taxaw gouvernement bi ñoo yor sécurité réew mi nañu taxaw réew mi nañu taxaw quartier yi nañu ko taxaw sunu policiers yi homme de tenue yi nañu génn war no événement ba événement wala bu grève amee nu génn sànnante xeer ak gaa yi nañu génn aar population bi. nit ñi tiit nañu nit ñi jaxle nañu ki bàyyi ay waajuram bàyyi borom këram dem daani dooleem ñu fekk ko fa muy liggéey rey ko mbokk yi loolu metti na. ki liggéey ba wàcc war a ñibbi ci njabootam war scooteram di ñibbi ñu daaneel ko jam ko mu dee nangu waruwaayam daw ak moom mbokk yi kooku ay mbokkam ak ay famem jaaxle nanu mbokk yi réew mi jaaxle nanu taxawaat gouvernement bi ñoo yor sécurité waa réew mi nañu taxawaat aaraat waa réew mi njaboot bu ne fi aar leen seeni doom ñu ngi sàcc xale yi ñu ngi sàcc xale yi téye leen seeni doom dee leen waxtaan ak seeni doom aar leen seeni doom dee leen tëj seeni buntu kër foofu la réew mi toll fi réew mi toll mooy dee leen tëj seeni buntu kër xale yi dañuy nekk ci mbedd mi taxawaaloo ko yooyu yëpp amatul léegi comme que réew mi amatul sécurité jël leen seeni doom téye leen ci biir kër yi te boo gànnaa yoo ak paaka mbaa fital ñu jàpp la te buñ la jekkoo rey la xam nga lii dafa metti te yàlla nee na ku rey nit na noo rey bu fekkoon ku agressé ñaaraa tax nga agressé mooy sàcc nga ba noppi rey nit ba la ñu laa rey dañoo war a dagg sa loxo ba noppi doo laa rey ngay souffrir ba noppi ñu door laa ni parce que ki agressé daa sàcc te yàlla ne ku sàcc nañu dagg loxo bi dañoo war a dagg loxo bi ba noppi bàyyi der ji sal bàyyi der ji di yol mu taxaw di yuuxu ba noppi ñu door koo rey ne ko yow ñaari dégg nga def da ngaa sàcc yemoo ci sàcc mais da ngaa rey nit. réew mi kenn xamatul lu mu doon dee leen muslu su ngeen di génn dee leen muslu su ngeen dugg ci kër gi dee leen muslu comme que ñun fi mu toll nii sunu kiiraange dafa nekk ci danger ndax am na ñu bokkul ci réew mi sax ñëw ci réew mi wala am ñoo xam ni problème mu xol la ñu am rey laak nan ci ndox mi la ñu yemale nañuy dox di gestu nañu vigilant yow léegi koo xamul sa bu ko nuyu waaw nañu vigilant nañu dox du gestu góor ñi dox bu woyof bàyyi leen ko dee leen dox bu dëgër tey sport